xamante ne moom mooy sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oustaz kii nag moom nee na dafay laaj dafa dégg ñu ne dafa am sahaaba boo xamante ne yonent bi ci boppam moo ko tuubal mu bëggoon xam ban sahaaba la. jërëjëf Kya ci laaj bu am solo bi alaaj Pape mu ni dafa am saxaaba boo xam ni dafa dégg ni yonent bi moo ko tuubal ci loxo boppam. lan la woon moom ci religion yi. yéefar la woon. ay gëmmentu la waa sonn télé bu ne ma dem toog fa man gëmmentoo gu ma sax. ku nelawul bëccëg nelaw guddi du yaa topp Waraxa TV mbedd mi TV. di nga tax sama benn noon bi ma am Munaas Njaay mu ma ajaa di nga tax mu yàpp ma. Branché TV fu nga dem fa jaayi ver metti na de. yàlla baax na. yaa ngi dégg Pape. mu ni ko. ki yàlla laajati. non dafa am saxaaba yi waaw yonent bee ko tuubal. mais Pape ma ne la moom ci ban religion la nekkoon. yéeféer la woon nga ne ma yéeféer la woon rek. xam nga saxaaba boobu kan la. Seydina Omar. Omar men waaw. ay Omar. ay Omar. est-ce que xam nga ni Omar da daan jëfandikoo sàngara comme c'est pas possible. Omar men loolu foor na ay Omar. ban la ci daan naan xanaa wala xamoo ban la. mais Pape. Ricles. xam nga lu garaaw. déedéet. Seydina Omar laataa muy tuub. di dugg ci lislaam. maanaam bêtise bu ne da koo def. oh mais tuub na attends. waaw. mais tuub gi sax. moom bi muy dem kër yonent bi tuub tax ko woon a jóg da doon dem pour rey ko. moo war. waaw xaa dafa màndi woon. kon de naan na lu fort. wala mu am problème mu santé mentale ci jamono yooyu rek. léegi nag bu ñu la laajee ban saxaaba. Pape xoolal ma bëgg. Pape bu ñu la laajee ban saxaaba. la yonent bi tuubal ci loxo boppam mu toog nii ñu jàkkaarloo mu ne ko waxal ashhadu an laa ilaha illallah mu ne ashhadu an laa ilaha illallah mu ne ko waxal wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Omar ku neex la woon xam naa ku neex la woon rek. ba yonent bi war koo jàpp noonu rek war koo defal loolu. dugal ko ci lislaam. allahu akbar te bu doon fii ci ki nga yaakaar dem mu tuubal la sax moo lay njëkk a beddi. waaw ay yonent bi. te Omar bi muy ñëw Pape. balaa ñoo mel ni moom. mais kenn du ko dab. kenn du ko dab kay. mënoo dab yonent bi. mënta nekk mënoo ko dab ci tëdd nga. mënta nekk alaaji Pape. Omar dafa ñëw. saxaaba boobu Kya mooy Seydina Omar. moom la yonent bi tuubal ci loxo boppam. toog jàkkaarloog moom tuddloo ko baatu seede yi mu tudd baatu seede yi mu inscrire ko ci lislaam. tey yàlla Omar. moom Seydina Omar. Omzo. moo tax wabin nabiyyi alaaji Malick moo ko bind. wabin nabiyyi aslamal faaruqu summa bihi kaanal xuruuju li naxwil masjidil xarami. macha allah loolu Pape sama sëriñ moo ko bind. Seydi Hadj Malick macha allah. nee na bu ñu la laajee saxaaba bi nga xam ne yonent bee ko tuubal mu jébbalu ci kanamu yonent bi dugg ci lislaam mooy Seydina Omar. sallallahu alayhi wa sallam. leer Seydina Omar ay ci beneen donc mooy saxaaba bi yonent bi tuubal ci loxoom.